moom du ma rey donc Seydou tey dossier sur bi nga ne moom mooy visite Adama Barrow fii ci biir Sénégal. waaw Koura balaa loolu damay rafetlu li nga xam ne loolu Oustaz Mouhamed Lamine Ndiaye indi. parce que c'est un sujet très intéressant ñun bu ñu nee sujet très intéressant mooy sujet bi nga xam te ne dafa am jàngat yu bëri yi nga xamante ne moom la indi. ba tax na Oustaz ñu ngi lay ñaanal yàlla yokk xam-xam bi. yàlla gën la dëgëral. ndaw nga yàlla na la yàlla def mag. yàlla na yàlla def ñun ñëpp mag. waaye de Oustaz nga ñaanal ma man su ma dundee ba dee te dew ma siyaara ji yonent bi yaakaar naa ne xam nga Seydou dooguma la mais di nga dem incha allah waaye di ko dëkkee di ko ñaan baax na waaye itam li ngay def ci lu baax fasal ci sa xol rek yàlla fayee la yéene bi loolu dama lay nettali dara gis nga li oustaz di wax léegi ci taral mag ak ci dimbali mag ci wormal mag année bi may dem màkk man jour bi ñu may oo di ma wax ne ma da ngay dem màkk dama dimbali mag te yàlla tax dama bokk oto ak benn mag ma jug xajal ko mu toog am na yoo xam ne samay moroomu doom lañu ñu ngi toogoon ak man mais kenn jugul ma xam ni man ak ñoom bokk ñu éducation ñu wàcc mag mi nar a jël car nar a réer 2000 francs moo nekk sama poche ma jëlal ko taxi bi ma ko jëlee taxi ba fi ma doon dem ma wàcc ñu taxi bi continuer ak moom ba ma mel mag mi wàcc ma ne ko yéegal dama fay taxi mu yóbbul ma mu taxaw ni ma doom yàlla la yàlla bett xewal ma ne amin maa ngi doon enregistré benn émission ci benn télévision dama ñibbisi toog sama place yu liggéeyukaay taalaguma sama portable wallahi azim dama taal sama portable rek mu sone ñu ooma ni ma da ngay dem màkk mooy daaw jëkk ci année munaa bi ma ne tombe day ki wax ni moo waral ay gaaf dafa ñaaw njort rek waaye mënoon naa wax ne tamit tombe moo waral rafet gaaf day ñaanam gi vraiment tombe na loolu pour dolli loolu jox la loolu bëgg ngaa dem insha allah ñëppay dem mais dama ko wax rek xisa boo xam ne bii moom mën na ci roy di def lu baax lu mu defate rek comme loolu yéenam la mu jàpp ci xolam ne yàlla lii def naa ko waaye da nga ma ko fayee ma siyaara ji sang ba jëm dëgg yàlla na ko ñëpp jël su ma tiitee ci nelaw gént gis mu lëndëm sax dama yaakaar ne ñu lay kaawa ga laa jàkkaarloo bés boo fa demee wala azim da nga xam ni Seydou teraanga nga bu yàlla mën a defal caam mu tiim Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko dax yàlla dimbali loolu dagguma la cofeel la gi nga am ci moom wallaay cofeel la gi nga am ci moom te yenent bi xol boo xamante ni yàlla xool na ko gis ne dafa sopp yenent bi du dugg safar ndax yenent moo wax ne almar man ahab ne képp ku ma sopp maag yow taalal ñaari baaraam ni maag yow ba àjjana yàlla nañu yàlla dimbali ñu sopp texe dëgg mooy sa xol ñu xool ko gis ne da ngaa sopp yenent bi yàlla ñu ko yàlla defal jërëjëf Oustaz Koura jërëjëf yaakaar naa tey dossier sûr bi ma leen indi junjoon naa ko sànq moom mooy gane si kii di Adama Barrow di président Gambie ñëw fii ci Sénégal xam nga ñun Sénégal réewum teraanga la ñu yor nag yaakaar naa ne benn ministre wala benn député gambien rek bu ko yabaloon ngir féddale kóolóore rek yow ko mu waxoon ne bu jëlee nguur gi ci moom Sénégal lay njëkk a ñëw yaakaar naa ñun dañ koy rafetlu dañu jàpp ne amul jot rek wala dañuy jàpp ne dafa nekk ci ay xam nga président seen calendrier dafay xaw a chargé mais moom ci boppam moom moo déplacé wu ànd ak délégation yaakaar ne loolu lu ñu rafetlu ba pare démb aussi ci lu ñu nemmeeku ci biir def nañ moom ak Macky Sall benn conférence de presse mais li gën a rafet ci conférence de presse mooy dañ ko defandoo ñoom ñaar ñu toog seen jabar yi nekkee beneen côté mu mel ni ñoom dañu bëgg a dellusiwaat fraternité bi am diggante Sénégal ak Gambie parce que boo nee Sénégal ak Gambie jàngat bi ñu ci mën a jàng mooy benn dëkk la tubaab yi ñoo ko xar ñaar ñii ñu yóbbu leen ñuy làkk français ñii ñu yóbbu leen ñuy làkk anglais boom Casamance bii boo fay dem le plus souvent il faut nga jaar Gambie kon ça veut dire que suñu biir la nekk boo gisee carte bi sax day mel ni gémmiñ gu ngaa làmmiñ nekk si biir waaw kon loolu yaakaar naa ne président yi buñ ko xam nga peuple yi ñoom xam nañ ko mais président yi bu fekkee ñoom dañ ko dëggal fas yéene nag ne ñoom ñaar décision bu ñuy jëlati mu concerne ñaari peuple yi dañ koy defandoo ñoom ñaar daal di joxe ndigal instruction ministre yi nga xamante ne ñoom ñooy waa Sénégal ak waa Gambie ne leen bépp décision bi nga xamante ne mën na laale Sénégal wala mu laale Gambie yéen ministre yi toog leen d'abord ngeen waxtaane ko ba trouver si un consensus jàmmoo ba pare ngeen wax ñu ko ñun ñu président yi ñu jël décret matérialisé ko yaakaar naa loolu day indi jàmm si biir suñu dëggante Sénégal ak Gambie ensuite am na yeneen infrastructure yi nga xamante ne Yaya Jammeh ba mu fi nekk daf ko bañoon mu am mooy pont bi ñu bëgg ci suñu diggante ak Gambie yaakaar naa pont bu amee yoon bi dootul metti oto yi seen consommation essence dina wàññeeku dem ak dikk bi Gambie dina gën a yomb Adama Barrow bi ñu ko falee bi mu ñëwee Sénégal li mu njëkk wax Macky Sall daal waxal ma jëf parce que yow yaay sama mag mais fi mu ne xam nga loolu dafa rafet am solo la loolu dafa rafet trop li nga xamante ne lu ñu war a saluer la waxal ma jëf ci diggante président nga yor nguur ma yor nguur nga yor dëkk
mais ma jàpp ne yow yaay sama mag Sénégal mooy magu Gambie ba saa mën a la yow waxal man ma jëf li nga bëgg ci diggante Sénégal ak Gambie yow bëggal rek waaye man maay ki koy dox man maay sa Baay Faal yaakaar naa loolu dafa rafet lu ñu war a saluer la yéene la yàlla na ko yàlla mottali conflit bi nga xam ne aussi mooy beneen thème am na ci diggante Sénégal ak Gambie diggante Sénégal ak Casamance wala di si biir Sénégal ñu bëri dutoon nañ baaraamu tuuma Yaya Jammeh ne doon utiliser ñi nga xam te ne ñoom ñooy soldats MSDC yi di leen jëriñoo ñenn neen dañ leen doon jox xaalis ñii nee nañ ci nguuru Sénégal bëgguloon mu am jàmm parce que ku nekk jéem na tànku jàmm ci foofu Yaya Jammeh dafa mel dafa féttéerlu taxaw na leen Adama Barrow bi mu ñëwee nee na Macky Sall conflit bi nga xamante ne ba mu commencé ñu bëri juddooguñu woon te ñu ci judd ñu bëri am nañu jëkkër ñeneen ñu bëri am nañu ay doom ak i jabar yàgg na 1981 ba léegi man maay doon ki nga xamante ne incha allah maa koy saafara nan laa koy saafara lépp li nga xamante ne la jàmm la yu jëm ci foofu man maa koy dox man maa koy wax lépp li nga xam ne taxawal nañ ko ci mbirum conférence ak lu mu mën a doon li nga xamante ne jàmmoo lay indi man gis nañ ma ci biir soo ñëwee maa nga ca soo ñëwul maa nga ca yaakaar naa ni jàngat bi gën a am solo mooy rataxal bi ñu nar a rataxal diggante Sénégal ak Gambie ndax diggante bi ci ñaari peuple yi rafet na su ma jugee fii dem Gambie du ma dépayser maanaam du ma mel ni ku génn Sénégal Gambien bu jugee fii ñëw fii du mel ni ku génn Gambie yëpp benn la gis nga fête d'indépendance bi seen indépendance day bi mu amee bi Yaya Jammeh demee foofu bi safurla Macky Sall demee foofu tàcc yu nga ko doon tàccu da ngay yaakaar da ngay yéemu ci yàlla sax li tubaab naan standing ovation maanaam lépp na teg ay tàccu la ngay dégg pendant des minutes Macky Sall bi mu wàccee oto bi mujj gi dafa tiit jaaxle di xool stade bi mais nag loolu Seydou doguma la waaye yàgg na ci diggante Sénégal ak Gambie bu ñu fàttali ko vers les années 80 bi nga xamee ni ku koy Samba Sagna attaqué na Daouda Diawara ku ne xam na ni Sénégal dafa def intervention bu am solo c'est dommage que du may dégg lu bari ñu koy fàttali opération mais après quelques mois après Abdou Diouf dafa dem Gambie dafa def fa visite officielle mais teeru mel noonu lañ ko defaloon maa ngi fàttali ko way woo xam ni sax xale ba ci mag dañ ko fentaloon Abdou Diouf di ko waxal ne ko nit su waxee ak nawleem dafa war a sàmm baat parce que boobu defe naa Abdou Diouf am na lu mu waxante woon ni Daouda Diawara dina ko jàppale ba xëj na ko koy Samba Sagna du ko dominer ñëw def fa coup d'état mu def loolu itam ba xëj na lii mel ni lii Macky Sall def Sénégal yàgg na ko def di taxawu Gambie waaw loolu rek laa ci bëggoon indi ba ca kanam waaw man tamit dagg ma ne li ngeen wax ne am nga président Macky Sall doxalin bi mu doxalin ci diggante Gambie ak Sénégal dafa rafet moo tax soo Adama Barrow ñëw wax ko ne ko yow wax rek ma def loolu tam daf koy delloo njukkal ak it dafay wane ne moom tim nitu jàmm la ndax ki nga fi jiitu woon moom ki mu fi wutu gis naa ko ma nekk ne mas na Abdoulaye Wade mas na ànd ak moom teg ko loxo ne ko sama doom nga def ne ko teggi sa loxo président nga may président xam nga kon wax boobu ku ko wax yow doo koy nitu jàmm doo koy nitu jàmm nag damay wax ne toujours yàlla moo ko yor te da ko yéene ñëpp jamono boo taxawee ne bu fi kenn am jàmm rek yàlla dina la xañ jàmm nga dem nit ñi am seen jàmm kon foofu rek la yàlla atte moo tax nit laaj na ma lan mooy xew ci problème u Gambie ma ne ko gis naa ne bal du tàkk de wala buy tàkk it képp ku bëgg a taxaw pour taal fa ay ci sa kaw lay tàkk mais ñi seen yoon ñu ko jàmm rek la ñu am te defe naa gis nañu oustaz foofu itam dama ko fàtte mais bëgg naa aussi interpeller surtout nag suñu mbokk yi nekk ci média yi parce que am na ci wax yu bëri yoo xam ne tamit defarul dara lu mel ni taxawaay bi Adama Barrow am ci digganteem ak magam léppam di Macky Sall gis naa ñu ciy def interprétation yoo xam ne rafetul di wax naan Gambie léegi daal peut-être Adama Barrow mooy gouverneur la rek boo xam ne bii dafa représenté Sénégal ci Gambie du wax yu rafet Gambie état la Adama Barrow président la su amee oyof ak souplesse su ñëw ni dafay ànd ak magam ñu defar Sénégambie nañ ko comprendre ne Sénégambie la ñu bëgg a defar mais Adama Barrow président la ci Gambie waa Gambie ñoo ko fal dañoo souverain dañoo doxal seen état niñ ko déggee ni ko seen constitution doxalee dina taxal ñaari diggante réew nag moo waral yenn kàddu yi kon itam koo xam ne da nga nekk porteur de voix koo xam ne da nga nekk taskatu xabaar di ci wax na nga ci wax loo xam ne dafay defar mais am na loo xam ne suñ ko dee wax mën na dem ba gis benn Gambien bi sax mu am frustration bu mu def ci moom ñu am comportement boo xam ne suñ ko amee dana yàqati relation yooyu baaxul di rafetlu tamit li nga xam ni moom la Adama Barrow def ndax nag gor sa wax ja te li mu def nii dafay wane ni moom kilifa la mais kilifa gu mat kilifa la parce que kilifa su waxee dafa war a sàmm baatam te itam ba nga xamee ne dafa nekk fii ci Sénégal dafa am kàddu yu mu waxoon dafa waxoon ni su demee ca Gambie visite officielle bi muy jëkk a def Sénégal la koy def naa ko wax na ko nag
wax naa ko def na ko nag asgor moo ko moom ndax nit soo waxagulee moom boppam waaye su xasee boo wax moomatul boppam kon ñoo ngi rafetlu itam ni nga xam ne def na ko parce que waxoon na ko def na ko yàlla continuer sàmm relation bi ni nga ko waxee Sénégal ak Gambie benn peuple la benn histoire la li nga xam ne moo dox ci diggante bi ñun colonisation la woon dañu war a am dépassement kenn ku ci nekk jàpp sa état mais ñu dugalante génnalante économiquement socialement religieusement lépp ñoo ko nuróole ñu sàmm suñu àq ak ay yelleef topp ci suñu ay gannaaw njiit jàmmoo ba lépp lu ñu bëgg ci suñu askan wi ñu def ko. même religieux man foofu dama gis ne Baro ku muus la dafa ku yeewu la parce que dañu wax dëgg xam nga man sama en tant que expert quoi sama xam-xam dama gis ne pour man Sénégal Gambie bu ñu defee ñu intérêt Gambie la suñu intérêt la ñun ñëpp nag non man gisuma si intérêt Sénégal ndax lan non Gambie man Gambie gisuma Gambie lu mu mën a apporter Sénégal au fond mais jàmm ji rek ëpp na lépp jàmm ji rek ëpp na lépp jàmm la jàmm la paix jàmm moom ëpp na lépp expert waaw mais xam nga jàmm moom am na sax Sénégal fii mais déet jàmm am na fi expert jàmm am na fi dëgg la ci suñu biir mais ñun ak Gambie ay dëkkandoo lañu mu ngi mel ni rek yow dëkkandoo ki nga xam ni milliardaire la mu dëkk ki nga xam ne amul lu mu ndekkee bu yaakaaree ne ki amul lu mu ndekkee amul ko benn intérêt ba tegu ko fenn wallaay azim bés bu yuuxoo te ko ku génnul dana xam ni lu dul jàmm ko gën dëgg la benn tamit question la mais damay laaj est-ce que Seydou loolu noonu mën na ko ne waaw xam nga expert lu dul jàmm moom mënul woy mais jàmm mën naa woy jàmm moom saa bu ko ñi ko dëkkee suuxaree chaque jour di dox jëm ci jàmm jooju yàlla du ko dagg waaw mais jàppal tamit am ñoo xam ne bëgguñu ñu ànd waaw la xam nga loolu la ñu tuddee des oiseaux de mauvaise augure kii Baba Jéeme junj na ko léegi nee na même dans la presse am na ñi nga xam te ne ñu ngi naan nu mu tuddati sax Adama Barrow gouverneur la mais un gouverneur mooy lan xam nga réduire fonction président mu ngi noonu un président de la république peuple am fal ko même bu fekkente ne peuple am juróom-ñaar lañ mais ñoom ñoo dajale juróom-benn dajaloo fal ko kenn ki na déet moom buy nekk président juróom-ñaar yëpp la ba pare moom buy jugee Gambie di ñëw Sénégal jugóol Gambie ñëw Sénégal en tant que Adama Barrow dafa jugee Gambie ñëw Sénégal en tant que président de la république bu Gambie yaakaar naa wax yooyu waxu sabotage dañ ko jël teg ko de côté moom waaw dafa am li nga xamante ne aussi beneen lu ma rafetlu la li nga xamante ne Adama Barrow mu ngi dox jëm ci xam nga ku wax Gambie wax Sénégal wax diine ñëwoon na fi fan yële passé ko Macky Sall jëlee indi ko fi demoon kër famille omarienne fa la jullee àjjuma ñun ñëpp ñu ngi fa woon wax ju rafet amour bi mu am ci famille religieuse yi tey journal yëpp titré na dafay dem Tivaouane ànd ak Macky wala moom kese bu jugee Tivaouane day dem Touba bu jugee Touba dem Medina Baye yaakaar naa ne moom mu ngi jéem a dox ci li nga xamante ne moom mooy dialogue boobu nga xam ne moo am ci diggante parce que boo demee Gambie aussi Tijaan yi nga fay fekk Murid yi nga fay fekk Ñaseen nga fay fekk Laayeen nga fay fekk parce que benn peuple la ñoom rek ñoo fa nekk fii bu ñu def Magal Touba ñu def délégation ñëw bu ñu def Gàmmu Tiwaawan ñu def délégation ñëw appel Laayeen man fa ñuy dal sax man xam naa ko ay immeuble bu mag lañ kër gu mag lañu dal ñoom ak waa Casamance presque ñooy dell fi ñu nekk kon pour te dire que ne diggante bi lu fi waay di wax wala lu fi waay di dox rek na nekk jàmm gis nga boo jugee ne jàmm du am yàlla ne jàmm yow nga ne jàmm du am yàlla ne jàmm yow nga ne jàmm du am yàlla dalee far continuer jàmmam ren te dara du si gàmmu Kaolack gi ren sax am na Gambien yu bëggoon ñëw problème yi amoon tax na ñu bari mënuñ ñëw ndax dama déggoon nañu amoon problème féeri beeg yooyu kon nga gis ne ku jóg ngir bëgg lan màggal yeneen bi ak fa nga choisir pour defee ko am ku ñëw taxaw ne la lii mënul am ndax moom la loolu nga gis ne kon ñàkk jàmm nga xam ne kon baaxul kon man lu ma bëggoon a wax par rapport ak tonton Baba Jéeme lu mu wax sànq mooy presse bi mooy média bi comme ni nga lu mu wax am na ñoo xam dañuy jug pour defar am ñoo xam dañuy jug pour yàq mais dañoo war a fàttaliku ne actuellement àdduna bi dafa dem ba nga xamante nit ñi xamatuñu yàlla xaalis lañ xam te média boobu doon kooku di jug di wax par exemple loo xamante ne du lu rafet pour jaay journalam la donc xaalisam moom lay xool nan la mën a jaayalee journalam wala nan la mën a def ba nit ñi di xool sitam bi ak wax ji fan la gën a bëri pour nga xamante ne poosam day gën a yokk moom xoolatul yàlla xoolatul luy defar ñoom xaalis lañu xool loolu moo tax nag média bi actuellement dafa yàqu nit ñi dañuy jug pour xool ni ñu yàkkalee nit pour xool ñoom lan lañ ci mën a am xam nga loolu daguma leen loolu lañ tuddee waaw maanaam loo gis rek xam nga exception lañ koy wax exception maanaam toujours da nga gis ku génn gaam maanaam koo xam ne bi dafay jox sa waay du ci bokk moo ci am ay lépp dafay doon ca base ba parce que Seydou ni ma ko wax gisee nii ci yarinam
depuis oxygène ba fii nga gis ne doo nangu sax jàng titre boo xam ne lu yàq der la loolu da ngay gis ne yar rek moo war lu mel noonu dëgg la te gis nga li may faral di wax muy li xew léegi xam ne yàq der rek moo am li lay xamal ne yàq der baaxul yàlla daf koy tere dama lay wax nettali benn xissa bu ci amoon nga gis ne ku ko def rek yàlla dina la netoo force lu mel noonu xissa bi moo di ne mu gis nga li ñuy wax muus mii ngay gis muus ak xaj dafa am fu ñu jaaroon ci gaalu yonent yàlla noox ga waaw xañ na ñaari mala lañ mais mën nañ ci jàngee lu bari yàlla bi mu dugalee wax noox ne ko damay renfale suuf dara dootu fi nekkati mais bu ci nekk na nga ci dugal sawjee ni muy peer maa bu ci nekk rek na am bu góor a bu jigéen mais def na leen ne comme xamu leen kañ ngeen di génn ci gaal gi bu fi benn seq ak sa morom dara ba doom di fa sosoo dañoo wax ne xaj rek moo jalgati loi boobu moom bi mu ñëwee def na ko waaw nee nañ muus dem boole ko yonent yàlla noo ñu woo leen ñoom ñaar ñi toog xaj weddi ko mu demaat mu defaat ko beneen guddi ba nee na muus yam ci bi mu ñëwaat waxaat ko yonent yàlla noo xaj weddi ko ñu ne bu ñetteel ba bi ci muus yamee dafa dem woo yonent yàlla noo kay xoolal sa bopp ñoo muy gis seen bopp foofu noonu xaj ci ni xista yi nettali dañoo ne gàcce gi ko jàpp dafa na wax muus ne ko teg nga ma gàcce waaye itam yàlla na yàlla teg la gàcce goo xam ne jamono boo bëggee jotanteeg sa morom ñëpp am ci yoon waaw moo tax muus yi moom ñoom adwaas yi bët yi dëgg la kon nga gis ne loolu ay mala lañ sax mais xoolal xista boobu yàlla mu ne ko yow maa ngi lay ñaanal yow tim jamono boo bëggee jotanteeg sa morom rek muy muus mu góor muy mu jigéen na ci ñëpp amu yoon wallaay te loolu bi seen ñu gis ko wallaay dëgg la xaj ko ñaanal lool xaj moo ñaan loolu xaj allez xaj kay waaye kon ci ngay dégg ne rek weer nit baaxul moo tax justement pour rebondir côté boobu Oustaz peut-être formation ñoo bokkul xëy na peut-être nit ku nekk man parfois da ngay naan lii may waxal nit est-ce que suñ ma ko waxalee dina ma neex parfois li ñu naan avant de poser woon nag da ngay xool yow bu fekkoon dañ la ko teg ba pare du kenn ñaanul nit mu dem kaso kenn ñaanul nit mu nekk ci ay tolof bu ci nit nekkee même boo koy wax am na noo xam ne di nga ko rafetal ba wax ko nit ñi xam ne diw mu ngi ci tolof wala diw mu ngi ci kaso sans pour autant yow ci biir wax ji sax mën nañ dégg ne yow yéene woo ko loolu parce que loolu dafa am solo dagguma la li may wax toujours ne concurrence bu ñu ko defoon ci jom ak ngor ak nangoo liggéey ci la doon réew mi doon gën a doxee boo gisee Sénégal ñi am yéene yor ko bari na mais ñi ko mën defar bëriwul ndax nit ñi ñoo am benn gis-gis doxalin boo xamante ni bi li fekk jëlewoo ko ci ñoom du dox te pour nga jëlee ko ci ñoom xeex bu metti lay doon kon nga gis ne man li may wax toujours ne mooy nit doomu aadama bëggul ku ko féete kaw mais ki la féete kaw da nga war a roy ci moom ba am li mu am wala nga xam li mu xam mais bul yàq der ba raw ko sax parce que tey koo gis mu yàq der rek li ci ëpp ki mu yàq der moo ko supérieur yàgg na fi nag yonent yàlla Moussa toog na ci biir bànni Israël di woote ñu dem jëli benn jigéen boo xam dafa nekk en état bu ëmb ñu ne ko waaw kay yow lañ doon seet waaw fay ko xaalis ne ko daa am lu ñu bëgg nga defal ñu mooy lan ñu ne ko foog nañu di nga ko man ñëw rek lu yomb la mooy Moussa moo ñëw ci dëkk bi temps yi bëgg a sonal nit ñi ñëpp topp nañ ko waaw kenn diglootuñu ñun moom rek la ñuy diglu léegi yow dañuy indi bu ñëwee ba ci biir jotaay bi da ngay jóg taxaw ak sa melokaan rek nga wax ne moom la allahu akbar ñu fay ko indi ko te gis nga ni mu tombé te loolu rek moom ngay gisaat ci jamono toujours loo xam dafay tombé ba borom du mën a weddi yàlla rek moo koy mën a leeral ndaw si toog ba mu neex ko rek ñu wax ko ne ko jógal mu jóg ne gis nga ni ma mel ñu xool ko waa ñu ne koy ku la xool xam ne jigéen wérul nga mu ne nag Moussa mii la nag foofu dañuy wax ne yent yàlla Moussa dafa jaxasoo ba xamul lu mu war def na teg Jibril ñëw ne ko yàlla nee na jox na la ndigal lépp lu ne ci kaw suuf tey boo ko wax loo mu wax kon kan ma mën a leeral yi fi ci biir bi xanaa mu joxuñ xale bi ci biir bi ne ko waxal kuy sa baay mu ne ko ku ñuy wax Maxtaar Diop comme sama doomu bàjjen la mooy sama baay moo ko séq ak sama yaay ci place sangam ak place sangam mais du yonent yàlla Moussa mi ngi judd xale bee ko wax xale bi yàlla ma loolu jox naa la ndigal tey luy ne ci kaw suuf tey boo ko wax loo mu wax mu joxuñ xale bi ne ko kuy sa baay mu ne ko ku ñuy wax Matar Diop comme sama doomu bàjjen la moo tax ma tuddee ko moo ko seq ak sama yaay ci place sangam ba ma judd ci mais du yonent yàlla Moussa ñi taxaw nag nee nag ndaw si yow tey lu sa xalaat
ñu wax Moussa luy sa xalaat mooy leen baal naa ko parce que jigéen la rek lu ne ci bopp bi dañ ko ciy def. wallaahi wallaahi Oustaz loolu li ma ciy jàng moo ne xaleel seetal na yaayam ñaari yoon. waaw defe naa loolu tamit dellusiwaat na ci Seydina Isa ak Mariam. waaw bi mu juddoo. Mariama li ci gën a yéeme dafa ñëw judd nekk yàlla bapaam def na woon damaa bu nisir mu nekk góor. ma féetale ko jàkka ja. gis nga yàlla lu ko neex lay def mu judd jigéen. wallaahi mu ne sama yéene du daajeeku dinaa ko may jàkka ja. moom fi mu nekk du fi jóge dañ daan ñëw naan ko yow lii foo koy jëlee maanaam yow teraanga ji fu mu jógee. mu ne yàlla lay jóge. te yàlla lay jóge mu dem ba xam ne bi léegi nag nekk mën na jànq fi mu war a sëyee nag ba génn ci àll bi doxantu Jibril fekk ko fa soppali ko benn benn waxambaane ñëw nag waaw maan ko man de xawma la xawma yaay kan mu ne ko man ndaw sa borom laa yàlla nee na tey dangaa war a am doom mu ne ko man nan laay amee doom man te xawma ci mu ne ko en tout cas décret la bu jógee ci yàlla mu jël pikir ba rof kooku maan ko a'uuzu bi rahmaani minka in kunta taqiyya waaw yàlla ma yàlla musal ci yow bu dee nit ku ragal yàlla nga fekk am na ñu wax ne dafa am samba boy bu nekkoon ci dëkk ba tuddoon taq yi waaye taq yi mu tudd samba boy déedéet dañoo déggul aaya bi daf ne ko yàlla ma yàlla musal ci yow bu dee nit ku ragal yàlla nga mu ne ko yàlla dina la musal ci man waaye décret judd na ba pare ci la ko pigiree pigir moo tax yeneen ci yàlla Insa xam nga li tax moo xam ne amul bàmmeel dañ leer gi ñu ko bindoo woon keroog bi ko yàlla bëggee jël noonu ni mu ñëwee woon noonu lañ ko rocci wàcce rek ne leen wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walaakin shubbiha lahum bal rafa'ahu llaahu ilayhi yàlla dafa ko yëkkati yéege ko ni mu ñëwee woon noonu la demee woon amul leer amul kii moo dafa amul woon bàyyi moo tax duñ mën a gis bàmmeelam leer la ñëwee woon leer a juddoo léegi Mariama ñu sol ko affaire bi nag mat bu jàpp ko mu diis muy doxantu ba ci ëkk tàndarma noonu rek Insa judd rek di nit góor ni moom mu ne moom lii gàcce gi moom xamul fu mu koy waxee mbaa yàlla du ko rey fi mu toog boobu waaw jigéen ñooñu dañoo mun gàcc naan ni seen man si jigéen ñooñu nee na yàlla na ko rey fii bu ko def muy nekk loo xam ne bi moom lu ñu fàttalal moom kenn du ko ci tuddati ndax daw gàcce rek ñëw ba ca dëkk bi ñu ne ko lii nga def tey de lii lañ naan judd ci gileem naam ci baax noonu yi toujours gis nga say noonu même bu la buñ la accusé lu dëgg sax ñoom dañ cee profité waale ne ko yow sa bàyyi gën ci dëkk sa yaayee gën ci dëkk bi ba nga judd ba léegi góor mos laa teg bët ndekete yëpp ci li nga newoon yow miir sedd rey nga ba tey résultat bàyyi ni feeñ nga indi ñi doon mooy leen sama yaay njaal Insa moo jug taxaw keroog ne inni Abdullahi ataanil kitaab man sama yaay njaalu moom man ndawal yàlla bu jógee fa yàlla ker lañ gis liir bu taxaw toog di wax lañ ko mës a gis biñ gisee liir yi fa judd yëpp da ngay am 9 mois wala 1 an saw di wax liir ba mu juddoo wax ne man inni Abdullahi ataanil kitaaba ne sama yaay yii kat njaalowut ci lañ xam ne kon kii dëgg la yàllaa ko yónni ñu tournaat affaire ba ne kon léegi doomu yàlla nga defaat histoire waaw kon ci ngay dégg na mooy li ma wax ne liir seetal na yent yàlla Moussa waaye itam liir itam seetalaan na yaayam muy yent yàlla Insa même liir yi seetalaan na yent yàlla Yuusuf tey Oustaz Oustaz yaa ngi toj plateau bi yent yàlla Yuusuf keroog biñ ko jiñee njaaloo ci néeg ba nga xam ne ndaw si dafa dàq ñëpp bañ génne ci palais bi ñu ne sali xaala mu tëj porte yëpp ba tëj ak moom su ko ba set wécc ñëw ne ko xayti lakk xayti lakk mooy ci kaw ba ci suuf yaay bañ loolu lay tekki ci arab li jigéen ñi naan des na ci yow des na ci yow Yuusuf ne ko xalaatuma ko mu bañ waaw te Yuusuf boobu tama wala lu leer expert mën na Yuusuf nag xalaat yonent yàlla Yuusuf ku dul Muhammad moo la dàq wallaahi sallallahu alayhi wa sallam gis nga bi jigéen ñi dajee ñoom ñëpp ndaw si pour wane ne moom li ko soogee ci Yuusufa mu doon wan ne leen sentiment la boo xam ne mënut a góor nëbbu tax mu def ko parce que dañu imraatul asiisi turaawidu fattah xale bi jabaru buur bi ndekkati xale bu góor bi nekkoon këram ndekk def ko doon sàkku moom mu ne leen moom mu yëg ne yëg-yëg bi mu am ci Yuusufa même yeneen jigéen ñi bu ñu ko amoon loolu la ñuy yëg léegi nag bu ahadin lahu na mu takkaay mu wut benn loo xam ne bi benn da leen invité ñoom ñëpp ñëw te cérémonie fête bu ndaw benn cérémonie bu ndaw rek kenn ku ci nekk mu tegal a paaka tegal ay pom léegi ñoom ñi xeet seen pom yi daggit léegi mu ne Yuusufa génn naka la Yuusufa génne ñoom pom yi ñu doon dagg romb nañ pom bi ba dagg seen loxo te yëguñu ko ndax mooy falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna a'uuzu billahi ma haadha basharun in haadha illaa malakun karim ñu ne lii kii du nit parce que ñu mosuñu gis ko mel ni nga gis ne Yuusuf bi ko ndaa si tuumaale ma ñëw ci xisa bi njaaloo Yuusufa def na ko xalaatuma ko parce que sama borom dafa am qualité ci man muy ñaar nee na ko ki ma indi ci kër dafa am qualité ci man waaye itam yàlla itam dafa am qualité ci man xalaatuma ko ne baxër yi doon ko gannaaw daw nga gis ne bu doon ñeneen ñi
mu doon moom ñu daw de. waaw bu doon expert day wax rek mais xam naa du ko def. du daw kay. mais yow da ngay daw. day daw. daw. Oustaz waaw damay daw. muy daw si jàpp ci mbu mi mu xotteeku. ñii fel ay bunt di fel ay bunt ba ci kanam. buur bi ba ci kanam buur bi ndekete ñëw na. waaw léegi nag ma ne ko nag wa maa jazaa man araada bi ahlika suu'an. jigéen a day pexe. waaw nit koo xam ne da ngaa dem bàyyi ginnaaw sa biir kër mu bëgg a tëddee sa jabar du ci sa xalaat. ak ñoo day pexe. waaw yeneen yàlla Yuusufa ne ko du man. ndaw si yéeg wàcc na du man. waaw ma ne bu dul moom ana kan moo ñemee fëgg lu ma juróomi bunt ba dugg sama biir néeg. kii ma di ko dàq muy daw nii. muy daw dama ko doon dàq muy daw parce que li ma wax moo metti Yuusufa na teg. dañ ne foofu yàlla benn liir la yónni. ne leen daw de. ak engagé ñaar résultat la mën a génne. kii engagé toujours bu ñu ko xoolee. mbubbam ci kanam gi moo war a xotteeku. mais bu dee kii daw bu ñu ko xoolee ginnaaw gi moo war a xotteeku. wallaay xool leen mbubbu Yuusufa. bu kanam gi xotti ko. xam leen ndaw si wax na dëgg Yuusufa moo def yi waaye bu dee ci ginnaaw la xotti ko itam. Yuusufa wax dëgg waaye ndaw si moo doon def yi ñu xool mooy moo xotti ko ci ginnaaw. wallaay. alayhi salaahu bi ahkamil hakim. wallaay. salaamaaleykum. dañoo rëy pexe nag. gis nga yàlla inna kayda seytaan kaan tay waaye dafa wax ne inna kayda kunna nag asim. sëñ Babacar ne inna kayda kumba. azim. dañoo rëy pexe. dañoo ko yaakaar mënuñ ko rek. fexe ñaan yàlla musal ci. waaw mën nañ ko. mais dugg na ci seen dossier. mais pour conclure foofu li ñu waaw li ñu wax ci média man dama jàpp ne parfois li ku wax dëgg la am na ñoo xam te ne dañuy bëgg a titre bu am importance gars yi jënd seen média am ñi nga xam te ne dañuy def émission yi nga xamante ne dañuy dal nit pour gars yi suivre ko ñoom audience mais ak lu mu ci mën a doon rek kii wax bu defee aussi ñiy déglu wala war a mën a wér émission bu mu mën a doon boo ko seetaanee ba pare boo duggee sa ruq mën a kan di nga xam kii lim ci wax dëgg la wala dëgg gis nga nit ki parfois sax ci biir waxam sax boo ko xoolee di nga xam ba xam kii il est sérieux wala il n'est pas sérieux di nga xam ba xam kii li muy wax moment bi dëgg la wala du dëgg parce que loolu aussi dafa jar a ràññee jël gor teg ko tuuma wax ko lu ñaaw bazar de ko fu nekk nga dugal ko ba fi mu nekk ni moom day rus a génn koñ bi mu dëkk sax asantuma dëkk ba dafa doy waar am ñaam te dañ leen tuumal benn affaire ñu jël avion dem beneen dëkk daw nañ xool ñoo ko seen njaboot tàqalikoo nañ seen éducation doom sa doom boo doon gis chaque jour suba ngoon gu dégg bëccëg mënatoo ko gis parce que fu mu génn ñu ne ko sa papa moo def li te mën na am sax lañ ko ji yàlla rek xam mais du dëgg saa waxul dëgg mais yàq na xel waaw loolu dafa doy waar moo tax pour revenir ci lii man li ma gis mooy ça interpelle tout le monde peuple Sénégal ak peuple Gambie yëpp nañ jàppoo nekk benn parce que c'est il va de l'intérêt de tous gis nga duñ la Gambie dafa ndaw wala Gambie dafa nekk suñu biir mais Gambie bu tàkkee ñu tàkk de bu Sénégal tàkkee Gambie tàkk kon lépp li nga xamante ne lu jëm ci diggante Sénégal ak Gambie la nañ ko raxat nañ ko fóot ba mu set ñu weer ko fii sàmm ko nag ba saay-saay du ci am yoon président Adama Barrow aussi am na beneen li nga xam ne dikk na ci mooy li nga xam ne moom mooy jëm xam nga àll bi duñ koy attaqué di dagg garab yi surtout en Casamance ñu bëri nañ na doon jort ne Gambie lañ daan jaar dagg garab yi yóbbu ko foofu fi mu nekk nii jël na décision ferme pour baare ñooñu àll bi ñu bàyyiwaat ko mu naat garab yi xam ne dañ koy dagg Sénégal ñoo koy daggal boppam état bu Sénégal xool lan la ciy jëriñoo ak lan la ciy def mais samba boo yu doon dagg garab yeeg yëpp di ko yóbbu di ko teg ci ay camion yi ko jaarale Gambie ak yooyu moom fi mu nekk ne loolu tax fase na ci taxaw temb pour mu dakk yaakaar naa visitam kon am na solo ñëwam am na solo suñu biir réew communauté bu njëkk bi mooy problème mooy li nga ne yàq gëm nit ki mais isa xaatoon tamit yéen seen liggéey moo laaj loolu comme ça tey soleil bi génn xam nga def revue de presse parce que yow li ñu bind nga mën a lire yaa ngi dégg te pourtant boo ko liiree yow yaa jàllale information bi xam la waaw léegi te pourtant yaa jël engagement liggéey boobu xam kon man pour man tamit côté boobu tamit war nga ci wax lu waaw loolu aussi dafa am li nga xam te ne dañ la koy jàngal dans les écoles ak rajo yi nga xam te ne dañ la ci former ak fépp fi nga jaar dañ ci former nit di nga ñëw fekk ci biir këram mu toog ak njabootam nga ne ko sa baay dee na mu jug dal sa kaw yow moom boo motul dootoo ko nettali parce que da lay rey mais nga ñëw toog waxtaan ak moom ba si ne ko man de kër ga de laa jóge waaye dafa mel ni de góor gi wàcc na liggéey te feebar ba sax ngay tàmbale. waaw feebar ba déjà calmé nga ko te pourtant même chose nga wax. yëpp mooy paa bi génn àdduna mais gis nga dafa am wax ak waxin. noo koy waxee. gis nga mbir dinañ jël. du soppi ko de. mais wax ko wodd ko ba mu rafet ba kii dégg
mën a xam li nga bëgg wax te du ñaaw. dëgg la. doguma la Seydou expert. su ma la bëggee leeral tuuti li Seydou bëgg a wax. moo di nit kuy wax ku ne. na nga jël jëmmi wax. nga def ko jëmmi doomu aadama. bul ko def mukk taatu neen mu génn ci mbedd mi. wodd ko comme baat mi utilisé léegi. boo ko woddee di nga ko yónni foo bëgg mu dem fa. dana fa àgg defal li nga bëgg te yow lii sa liggéey di nga ko def. te tamit doo frustré kenn doo toroxal kenn. waaye léegi comme ça exemple tey. soleil bi génn ñu bind. expert a tué sa fille. yaa ngi dégg. ci journal léegi moom mais moom bu koy lire loolu mën a wax. waaye xam nga lu ñuy bañ. waaw c'est ndege expert reykatu nit la rey na doom jëne. loolu la ñuy bañ. xibaar kat ñëw na nee nañu kat expert. nattu dal na ko ba. doom ja faatu na ci ay loxoom. da ngay dégg ci ñoom ñu maand da nga du samay wax. journal bi dafa am benn kilifa. bu toog ba yàgg mu am yëngu bu mag ci penc mi. ñu ana loolu. taaliba ñu ne ko sëñ bi. dafa am day benn ndawas yàlla. su doon romb rek yàlla natt ko. mu jël fekk lu moom mu daal di koy jël. ba mu ko jëlee ko moom gis ko. mu daal di yukki kooku dungi topp ko. ba mu ko jàppee. mu daal di yëkkati aw yar. di ko làppal kooku yëngu moo waral coow li. wax na ko li xew. wax na ko li xew te waxu ko sàcc lañ fi doon ko sàcc lañ gisoon mu yuuxoo nañ ko jàpp nañ ko dóor nañ ko. te wax na ko li xew. mooy li expert bëgg li Seydou wax léegi. moo di mën nga wax loo bëgg a wax. waaye da nga koy woddu. nga woddu quoi. am na ñi nga xamante ne bu ñu àddoo ci presse bi. muy prêtre bi. muy kilifa diine bi. muy xalif général bi. muy xale bu ndaw muy mag bi ñëppay toog di leen déglu. parce que xam na ne du ñu wax luy toj penc. voilà très bien. am na ñi nga xamante ne moom bu ñu nee bërët ñenn ñi toxal seen poste. parce que balaa ñu fay jógee ñu wax li nga xamante ne ñoom seen journée yàqu na. est-ce que xam nga am na si nit ñi nga xamante ne bu ñu déggee lu bon rek seen journée yàqu na. parce que ñoom ci lu baax la ñuy xëy suba ngoon di ci wont. dëgg la nit ñooñu nag da nga leen di jox cër. dëgg la doone doo informé di nga informé. di nga informé juste et vrai. mais toujours wax ji bu rafetee rek. am na ñi nga xamante ne ndeysaan dañ lay bëgg. te xamoo leen xam nga lu tax. da ngay dajeem ñu ne yow li ngay wax moo ma neex. mais Seydou ndox bu dee sotteeku ci butéel lan moo tax la muy liggéey koo tax. même ndox boobu boo ko fa dalee ci congélateur nga xëy bëgg koo delluwaat ci butéel bi du ca dem. da ngay gis jamono bi léegi ni mu tëddee pexe yi ñuy teg. mooy yi ma wax toujours bu sottee rek. deru nit ki day yàqu. wala mën na cee faatu. dañ dem ba dañ la ay pexe yoo xam ne sax mën na ci dee. parce que gis nañ ko fi dégg nañ ko fi yoo xam ne bii ay pexe rek lañ leen rey ci wàllu àdduna. mais ko defit gis ko rek. te yi ci gën a bari li nga wax ne ku ko def gis ko foofu laay ñëw. képp ku mas a jóg pour yéene nit lu bon amul sikk ne day këpp sa kaw. dafa am ñaari nit ñoo xam ne dañ leen tëjoon prison. ci erreur. ñu nekk ay xarit loolu ci prison bi. bis ñëw bi ñu def grâce présidentielle ñu boole leen ñoom ñaar libéré leen. bi ñu leen génnee nag ñoom ñaar buur ne leen kaay la ngeen nekk ci biir kër gi. ñu nekk ay xarit jege buur lool. waaw kii yor wàllu lekk gi. kii yor wàllu naan gi. waaw jege buur trop. dem ba mu yàgg kenn ki am benn iñaan ci morom mi. waaw mu ne léegi kii xam nga comme ñu ñaar lañu. lu ñu buur war a jox daf ñu koy séddale. man léegi dinaa fexe moom. ñu génne ko pare ba dootul am daal. wala sax ñu rey ko mu ne buur soxla naa la ba ñu wéet ñoom ñaar mu ne ko gis nga diw ne ko Seydou Sadio seetlu ko buy wax ak yow day taf gémmiñ gi nii parce que day taf bàkkani parce que yow nee na sa gémmiñ dafa xaso Allah te buur ni mu rëyee nga wax ko lu mel noonu ne ko li ma la wax seetlu ko suba bu ngeen añ seetlu li ma la wax comme Seydou Sadio ak ñoom ñaar ay xarit lañu woon ak Babacar mu ñëw ne Babacar yow buur bi xanaa xamuloo ne booy wax ak moom da ngay kii da maam mu invité ko añ dafa Seydou Sadio invité Babacar këram añ ba ñu pare mu xooli laaj xam nga laaj dañ ko yii arab yi dañ ko dee parce que dafa am jàngoro yu bi dindi ci biir nit seex benn doom ne ko seexal mu seex na buur waxoon nañu ñëw heure sangam dañ daw gaaw pexe yàgg ci àdduna. waaw mu ñëw ne ko yow nag sa xeetu laaj bi booy dem booy wax ak buur bay boo nga def ni sa bakkan bi ndax bu sinon day daf ko xëy naka la Babacar ñëwee di wax ak buur rek taf nii mu ne kon Seydou Sadio li ma waxoon dëgg la kii def ma seexlu nee na sama gémmiñ dafay xeeñ buy wax ak man day def bakkan yi léegi buur mer jàpp ko mu ne kii du ko rayal boppam daf koy jox ki nga xam ne maanaam président bu ne da ngay am fal da ngay ko xam moom ngay fal mooy rey ko nit président bu ne am na ko nag waaw nit ñee koy xam ak ñàkk koo xam rek bind lettre ne Seydou Sadio bu ñëwee nangam ak nangam waaw joxe misaal ne diw su ñëwee nañ ma tàqalee bopp ak baat bi yónneewaan ma bopp bi
léegi waa ji ne kii tey moom mu ne moom teraanga moom ci àddina moom waa ji jeexal bis ni ki tey moom dootu ko jeexal ndax buur musul bind bu bindee rek day maye waaw d'accord Seydou Sa yaa deena yàgg na ci demagul mu ne buur musul bind ci loxoom bu bindee day maye te buur ku mos a may rek boobu it mën nga caa jëlee ndax bari yéwén gi ëpp bi ñu ko joxee lettre bi te moom nekk dañ ko war a rey mu génn ne ko abal ma lettre buur nee na nga bàyyi ma yóbbu léegi la këf lettre bi ci moom dawal fasam yóbbu yéene ñëw ba ko ci gouverneur boobu ki war a rey mu ne ñu liir ne diw sàngam di nee na ñuy dagg bopp bi bu ñu paree ñu sulaat ko ci mbuus yónnee ko mu ne du man dañu rek ki indi lettre bi la waaw waaw yéene ko waaw yéene borom ma ci fanaana déedéet ñu dagg bopp bi bara ko wala ñu dagg bopp bi bàyyi fa jëm jël bopp bi sol ci mbuus indi laat buur buur ñëw yulli waaw mu ne waa lii nu mu dem léegi nag ci la doon wóolu nag Seydou Sagna nag ak kii Babacar laaj leen ne leen lu waral lii nag mu wax ne ko ñun di bi añee ba pare de dem nañ këram mu xolli laaj jox ma ne ma booy wax ak buur tafal sa bakkan yi ndax xeetu laaj bi daf koy dugg buur ne ko man démb da ñëw sama kër ne ma da nga maa seexla boo booy wax ak man nee nga sama gémmiñ dafa xeeñ da ngay taf sa bakkan yi kon kii lii la doon def ne ko dara pexe mi mu doon def rek moo këpp ci kawam yéene ko yéene ngoo yaakaar naa oustaz tënk na thème bi soxna Koura liñ ci jàpp rek moom mooy fexe ba rafetal bi am fi mu nekk nii bi amandi nañ fexe ba mu wëy di jeexal ci ne def lu bon lu ñu baaxul parce que boo moytuwul président bi fa nekkoon kenn yéeneew ko di Yaya Jammeh am na ñi nga xamante ne ay tortionnaire la maanaam ñi am na ñoo ko doon defal lu bon ba bi nguur gu bees gi bi mu leen dégloo nee na ñoom ñëpp Yaya Jammeh moo leen doon sant ñaawteef yooyu ba boo moytuwul Yaya Jammeh dinañ ko yóbbu cour pénale internationale loolu nag ñëwagul mais dossier bu ñu ko traduire foofu parce que ñi doon defal Charles Taylor Yaya Jammeh dafa jëloon si ñoom ñu koy defal te Charles Taylor mu ngi cour pénale internationale ñu tëj ko ñaar fukki at Yaya Jammeh ne kenn yéeneew ko loolu mais comme nit ki liñ naan kuy naan di nëbbatu bis boo jàngaree da ngay feeñ xëy na mu dem foofu waaye kenn yéeneew ko Adama Barrow comme eggagul foofu mu ngi rafetal suñu relation di ak moom yàlla na yàlla sàmm ko yàlla na yàlla sàmm président Macky Sall te lépp li nga xam te ne ay décision la ñu jël ko si diggante Sénégal ak Gambie yàlla nañ yàlla may mat ak taxawaay ak tee ba ñu mën a fekke ko waaye tam ba ñu mën suuxat loolu ba Sénégal ak Gambie ba na nekk benn ba su ma jógee fii dem Gambie mu mel ni si biir Sénégal laa gis dëgg la sa dossier sud bi tey am na solo trop il est 8h57